وجل بقية آيات الجنة سابية إلى دخول الجنة كفاني الخادر والمقتدر معاشر من الأنعاء الخدر كفاني اليوم من السماء كيد الخلائق إلى رواي ولوي سبحانه وسلام الدرداء والأسماء والإسايام يا خير يا سميع يا أقوى سيد يا سريع أجل أراك من أراد النبي أقيم بالإيل بطن رمزي سنكان النبي سرى الفلق سرى اللي إلو مالا الفلق جيجين جميل أرس موتين جيجين خرن بي مام جارة جيجين جميل أرس موتين جيجين خرن بي wursu sella dina takal ko mam jaara mi ma gis jigéen jamiin yoonu aras mootim jigéenu xarnu bi fusi bi sarfi asanaat sayyidatan lil usinaat maryama fuxti moo xinaat mooy jaara mi ci xarnu bi amul ci soxna yi fi wey amul ci ñi fi des ba tey dootu fi am moo jara way defar na mboolem xarnu bi yàlla ko def ngeen gi jigéen gi naane moom rek ka fi seen soxna Mareema miinu miin yàlla ko tànnal xarnu bi dëggal na gëm ko yàlla bu jaamu bu sell moo ko wóor amoo moroom bu sa baale raw na fi góor ba xam ne diine xarnu bi di julli moom te jëppul kët te mus la faat waxtu wu jot diine lam jaara kamat te xeer na ñépp xarnu bi yàlla la bëgg jaaratu xolam ba wattu sooratu rafet na mooy muslimatu sigil na mboolem xarnu bi maam soxna jaara am na taar bindam ba jekk nee ko kaar yaram wa leer xet neex bi xaar siiw na ci jaara xarnu bi jigéen ñi am ngeen royukaay ku roy ko yàlla def la waay def la ngay ngeen di jigéen jaaraama jaara xarnu bee jëf na baraw moo di góor jaaraama yaaka ami ngoor afis la woon bigal la buut xuraan jamoor xarnu bee baax Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu di yeesal sunu jaayante ci moom di jël sunu nuyoo nag di ko teg ci loxol ki nga xam ne jamono jii moom la ñuy xoolee Cheikh Ahmadou Bamba te mat ko sëkk muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. soxna màggat yow boo doon dàkk soxna jaara dafa mel ne jam nga ko ndax di wootee ndaje mu mel nii di ko wooteel soxna jaara njabootu Serigne Touba gépp toog loolu dal na am xel lool te sedd na xol yàlla na yàgg. wante mbokk yi nu fàttaliku ne ki ñuy fàttaliku muy soxna jaara jigéen ju bari woon yitte la xam ngeen ne bari yitte moo tax fanweeri at ak ñett muy 33 ans mu réalisé ci lii mu fi réalisé waxuma la dara mais dunduk àdduna donte téeméeri at nga dund maanaam am ko mel ne Cheikh Ahmadou Bamba xaju fi kon kooku liggéey bu rëy la liggéeyal yàlla. ma bëggoon nag buñ koy waxtaanee phénomène la de mais phénomène bu baax la muy ñu ngi koy waxtaanee partout ci àdduna bi wante bëggoon naa buñ koy waxtaanee ak di ko màggal ñu fas yéene bañ a yéemu ci ay jikkoom te jéem koo roy. damay wax ne soxna jaara dañuy wax ne jigéen ñi nañ roy ci soxna jaara waaye déedéet góor sax dafa war a roy ci soxna jaara ndax soxna jaara du moromum góor waxuma la ak di moromum jigéen benn jikkoom ba gën a tuuti bu ko góor amee defaru waxuma la ak jigéen kon doon na baax dooley boroom kër ca surga yi lañ koy xamee te naw jëfi nit roy ko moo ko gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg dañ ñu koo royloo nu bëggoon nag buñ fi waxtaanee ba jóge fi bu déwénee kenn ku ne ci ñun muy góor ak jigéen ne man kat ba ñuy waxtaanee soxna jaara jël naa fa benn tomb di ko doxal donte mënoo jël lépp waaye yow ŋabbal wenn say rek di làng-làngeeg moom ba déwén kenn du la tee baax kon loolu mooy njëriñul waxtaan yu mel nii
bu ñuy gis ñuy waxtaane mag ña ak gaañu baax ñi dañoo bëgg a defar suñuy jikko ci seen jikko waaye waxtaane leen rek maanaam roy leen yéemu ci ñoom dem loolu taxut ñuy waxtaane kenn dañoo bëgg ñu roy soxna jaara. sëriñ Saalihu nag nee woon na kenn mënta roy sëñ Tuubaa nee na loolu saytaane moo koy def ci xeli nit ñi ndax kenn mënta mel na moom la ñuy wax waaye kenn mënu koo roy kenn du ko wax sëñ Tuubaa li muy baax baax dañ ñu koo royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax dañ ñu koo royloo ngal la waay kon buñ fi waxtaanee soxna jaara ba jóge fi nan jéem a jël ay jikko ci liñ dégg ci waxtaan wi jéem koo jëfandikoo ba déwén incha allah nit nag bala nga ko waxtaanee faw nga xamle ko portale ko ñi ngay waxtaanee xam ki ngay waxtaane mooy kan soxna jaara mu ngi tudd jaaratullaahi la ñu tuddee maqaamam qurbu mooy jiwaar maqaamam jege yàlla mooy dëkkandoo ak yàlla dafa jege yàlla ba jege yàlla gi jéggi dayo yàlla nangoo dëkk ak moom ñu soppi aw turam naa ko jaaratullaahi ki dëkk ak boromam moo tax mu sañ am doom ja tudd jaarullaahi sëriñ Tuubaa mooy jaarullaahi soxna jaara mooy jaaratullaahi te lii waral ngeen xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy jaarullaahi mooy jaawaratullaah bi kitaabihi ilaa duxulil janna nee na dëkk na ma ak yàlla ci jam shashin jawaranil jamilu ama jam shashin dëkk na ma ak yàlla ci jam shashin kon nag ku sa ndey di jaaratullaahi yow nga sañ a doon jaarullaahi moo tax sëriñ Tuubaa ne jahalani llahu tabaraka wa taala abdan lahu wa qadiman lahu wa jaaran lahu yàlla def na ma may ab jaamam def ma may ab soppeem def ma may ab xaritam waaye def ma may dëkkandoom li ko waral mooy dafa juddoo ci biir kër yàlla soxna jaara mooy jaaratullaahi am doom ji tudd jaarullaahi allahu akbar waaye kon lan mooy aw turam nag dëgg-dëgg mooy Mariam kuñ ko tuddee sayyidatuna Mariama nga xam ne jigéen ñi gën ci àdduna ci la Mariama bokk dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu nisaai ahlul janna xadijatu bintu xoylat wa fatimatu bintu muhammad wa hasiyatu bintu mazahim imrata firhawna wa maryamu ibnata imrana radiyallahu anhinna ajmahina yonent nee na jigéen ñi gën àdduna gën àjjana boo ko xamul déglul ma limal la ko mooy sama soxna su baax si di Khadija kaja topp mooy Fatima Zahra ji sama doom di maami soxna jaara dinañ ci ñëw mooy maami soxna jaara Fatima mooy maami soxna jaara sërif la ci ndey sërif la ci bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba sërif la ci ndey sërif la ci bàyyi soxna jaara moomu nag moom lañ fas yéene waxtaane nga xam ne yonent bi mooy maamam direct kon Fatima moo gën adduna moo gën àjjana Mariamu mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Isa di doomi Imran moo gën adduna moo gën àjjana moom lañ tuddee soxna jaara mii ak kan xoolal nag foofu la moo ta taxaw Hasiyatu bintu Mazahim jabari Firawna moo gën a bon ci adduna jabaram yàlla tabaxal na ko kër àjjana boo amee jëkkër mu kàccoore waaye yow li la yàlla sant nga di ko def lim lay tere nga di ko baax man ngaa am doom ju baax man ngaa dem àjjana sama baay bu baax dafa daan wax ne sinki mu jigéen foo ko fekk xusi mu góor lay jur sinki mu jigéen foo ko fekk xusi mu góor lay jur waaye bu sa borom kër melut na mu war a mel te yow nga teg sa tànk fa nga ko war a teg di jaamu yàlla sa kéemtulaay kattan topp ko ngir boole ji leen yàlla boole ala kulli halin yow man ngaa am doom ju baax waaye moom ci boppam nag mën naa bon waaye yow boo bonee yow boo sëyoo nag wàllu yi it mënoo am doom ju baax kon dama defee ne jigéen mooy école bi njëkk ci doom jigéen ay baax lépp baax waaye jigéen ay bon lépp bon soxna jaara mii nag mu ngi gane jamono ci 1833 ci dëkk bu ñuy wax Golleer ca Fuuta génn àdduna 1866 boo jëlee 33 ak 66 3300 la mooy dundug yonent Yàlla Isa alayhi salaam fanweeri at ak ñett ay waajuram di ñu xam ci diine xam leen ci ngor xam leen ci yitte ju kawe xam leen ci dunde seenu ñaq xam leen ci xam-xam xam leen ci maandu xam leen ci yiw xam leen ci jàng ak jàngale li tax ma ne nag moom sërif la loolu dinaa ci ñëw ndax sëriñ Ahmadou Bousso ñu gën koo xam ci ma Bousso Awa Mbaay mooy baayu soxna Jaara Bousso ak soxna Asta Waalo Mbakke
ñoom ñaar ñoo ko meññi waaye maam Ahmadou Bousso mii ñu gën koo xam ci ma Bousso Awa Mbaay moom Matabara moo ko meññi Matabara Hamaat moo ko meññi Hamaat Ali moo ko meññi noonu ngay toppee seen càll la ba ci Fatima Zahra bintu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi loolu ndax man damaa daanu rek wax ko ne sëriñ bi sërif la ci ndey wala sërif la ci baay waaye déedéet da ngay déglu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop at Daganiyu mu ne Sëriñ Tuubaa sërif la ci ndey sërif la ci baay na nga dellu ca Irwa u Nadim mu ne wa amma ummuhu fa jaaratullahi Maryamu bintu Muhammad ibnu Aliyul Mbusoobi ibnu Hamad wa haulahi sarrafahum sahihun wa nasabahum musabbatun ila imamil Hasan ibnu aliin ibnu abi talibin karamallahu wajha Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy wax mu ne sëriñ bi sërif la ci ndey sërif la ci baay wa amma ummuhu ndayam lay wax de wa amma ummuhu fa jaaratullahi Maryamu bintu Muhammad ibnu Hamadin ibnu aliin al-Mbusubi wa haulahi sarrafahum sahihun wa nasabahum musabbatun ila imamil Hasan maanaam dañuy topp càllal ak soxna jaara ba ci maanaam Seydina Hasan mii doomi Fatima Zahra bintu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nag kon fa sayqu sarifun umman wa aban mu ne Serigne Touba sarif la ci ndey sarif la ci baay moo tax Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ba mu koy martial tey reprendre xasida ak Masamba Marema mooy hamdan li man jaxala la nga dégg mu naan hamdan li man jaxala moo ko taalif hamdan li man jaxala Masamba Marema Diop moo ko way soxna jaara Cheikh Ahmadou Diaw Paxa reprendre ko waaye pour moom it confirmé na soxna jaara sërif la ci ndey sërif la ci baay mu ne asilatin adaban sarifatin nasaban karimatin hasaban tafdiluha haana mu ne mutihatin rabbaha wa sayqa sayidaha ardatu afaluha lillahi atmana sëñ Ibrahima sëñ Mat Jaw Paxa nee na soxna jaara ku sell ay cosaan la sërif piir la ñuy topp ak càllalaam ba ci Seydina Aliin karamallaahu wajha waaye it ku daan topp boroomam la mutihatin rabbaha wa sayqa sayidaha da daan topp boroomam waaye di topp borom këram dafa daan topp boroomam waaye di topp borom këram lu am solo la borom kër bu ragal yàlla waaye nag ardatu afaaluha lillahi atmaana maanaam jëfam yépp yàlla gërëm na ko ba mu dem nag dëkk ak yàlla di ko fay kooku mooy soxna jaara moo tax nag dëkk googu mu dëkk ak yàlla Sëriñ Tuubaa da koo confirmé wax ne yu jaawiruhu kulli xadiman lahu bihi sirtu saa qurbin waxat kuntu saa nax yi maa xamam qurbu nag mooy jiwaar mooy dëkk ak sa borom subhaanahu wa taala. ok bu nuy waxtaanee soxna jaara baay jurul nday moo jur Cheikh Ibrahima Diop almashari yu dafa wax ne maa wala dat xattu unzalanaaka Ahmadou Bamba jigéen dootu am ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba li ko waral mooy way juróom bu jigéen wa dafa liggéey bu jéggi dayoo ku nekk xam ne soxna jaaratullahi li mu waroon a dund ci ay at moom la liggéeyal yàlla dem dëkki ak boromam kon dina jaadu jigéen ju nekk ci biir kër borom këram mu xam nan la fay nekkee ndax bu sa doom bonee yow rekk yaa koy jur bu sa doom baaxee yaa ñëpp yéen a koy bokk loolu exemple bi mooy da nga yor sa doom muy jooy yaag bàyyi bi ngeen séq ko mu ne la kaay jël sa doom ji fabal sa doom ji te dem ak moom ca mbedd ma jooyam yi bëri na parce que moom xam ne na jurul te yàlla moo wax ne bàyyi jurul dañ koo jural waaye nday moo jur wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaaha kon nday mooy ëmb juróom-ñeenti weer nampal fanweeri weer ak nangam kon nday moo jur su baaxee baaxal ñëpp su bonee bonal ko waaye yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni moo nu wax nu jigéen ju baax di mel ma bëgg jigéen ñëpp déglu ko xayru nisaa'i iza nazarta ilayha zaratka wa iza amartaha ata'atta wa iza xibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha yonent bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi saa bu ko borom këram xoolee day kontaan jàpp leen loolu jigéen ji gën ci jigéen ñi
saa bu ko borom këram xoolee day kontaan. kon buñ ñee jigéen dafa war a jonge déedéet du looy wan mbedd mi de dem solu ba jekk góor gu la lewe dinaa la lalal naa la nga naan ko lalli naa ko loolu mooy yàlla la njaaloo la ndax sabtaar kenn wuru koo gis kurut ki ne la al kiy def ci yow ak can ñu fasal la ko kooku rek la sa taar dagan ci moom waaye sa taar araam na nga wan ko keneen kurut sa borom kër. kon solu ba jekk waa ma ne ki jënd jasneer bi jënd jippir yi jënd lépp jënd machine riis yi nga ñaw ko ba mu jekk te saa boo ko solee rek man na la waat ne aw xew nga jëm waaye soloo ko toog ci wetam yonent mooy wax de xayru nisaa'i allati iza nazarta ilayha zaratka jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy koo xam ne bu ko borom këram xoolee day kontaan waaye am sag miin Tuuba bu sa borom kër wàccee moom nga koy maye ndox xasaw xunnu waañ doo jël ay déodorant di ko def ci say poqutaan doo xeeñoo parfum bu ñëwee daal nga sol sag miin Tuuba may ko ndox mu toog waaye booy dem xew génn yëre ya gën a seer sol ko dem saw yoon bu góor ca mbedd ma mu ne la lalal naa la nga ne lalli naa ko mooy nga yàlla te yëgoo ko waaye bu doon lal kay daa am ki ko jënd moom nga ko rawoon allah ji wala sama gaynde gi wala waaju baax lii ma sol noo ko gisee mu ne la jekk na de waaw kay loolu moo dagan kon xayru nisaa'i allati iza nazarta ilayha saratka yonent bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi bu ko borom këram xoolee day kontaan waaye sa borom kër xool la di gàññ wala mu mel ne ku seex Dakar nga yóbbu sa kanam dagana firi ko am na jigéen ñoo xam ne dañoo mën a ñàngal te dañoo rafet lool waaye dañoo mën a ñàngal ba doxee ca ñaaw te loolu lépp dara lañ ci jubluwut loolu nappaate rek napp góor ñi rek waaye ban la ca teg wa isa amartaha ataaxatka bu ko digalee mu topp ko bu ko borom këram digalee mu topp ko doonte ndigal li neexul ci bakkanam nga am sa xarit booy àndal mu bëgg la nga bëgg ko sa borom kër ne la diw mii di ñëw ci kër gi neexuma nga ne ko diw de duma ko baax dama ne sa mag ju góor ji nga bokkal ndey ak baay bu la sa borom kër waxee ne bëggatuma koo gis ci sama kër gi war naa am noo maslaak sa mag bay gisanteeg moom ca mbedd ma waaye dootu ñëw sa biir kër borom kër waaye jigéen ñu bari bu leen seen borom kër digalee duñ ko toog yàllaa ñu boole waaye gënoo ma ñaari loxoy takk tubay waaye ñaari loxoy takk sër ci kër nga ma fekkoon ba ma bàyyi ci kër lay dellu loolu ku koy sëyee doo am li soxna jaara am bu la wanee ginnaaw moo xam dafa tukki moo xam dafa dem marché waaye nga sàmmal ko alalam sàmmal ko sa bopp lu am solo la na nga ko sàmmal alalam sàmmal ko sa bopp jigéen ñu bari dañoo goreeti sa borom kër takk la may la xaalis bu bari dugal la ci kër gu baax jëndal la or tëral la ci lal bu baax sécuriser la sa dépense dara manqué wut ngay tasal sa kumba geneen góor gu dul moom loolu ku ko def wor nga ab jaam nga nit ku bon nga sawaraang lay xaar te jigéen ñu bëree bëri li tax moo duñ mel ne soxna jaara mooy soxna jaara dafa amoon lu muy bañ am lu muy jomb am lu muy rus waaye jigéen ñi tey lan mooy seen slogan lan mooy seen wax mooy yaay bañ ci yow la des yaay bañ ak ci yow la des ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee jigéen ju koy wax tekkil sa laxasaay léegi mënoo mel ne soxna jaara wa iza xibta anha hafizatka fi nafsiha wa ma bu la wanee ginnaaw nga sàmmal ko sa bopp sàmmal ko alalam nan nga koy sàmmalee alalam waaye lampe bay tàkk te kenn niwul ci ne ba fay ko ventilateur bay tàkk te kenn niwul ci ne ba demal fay ko frigidaire ba nga xam ne glace ga congelé na fay ko robinet bay xelli te kenn nekku fa kenn soxlawut ndox ma tëj ko ceeb bi nga xam ne maanaam leer na boo nattee ñaari kilo ñu lekk ba mu desal looy natte ñetti kilo yooyu yëpp maanaam sakkanalal sa borom kër alalam la waaye nag alal ji gën a seer ci moom nag mooy mu wér ko ne moom mii soxnaam si maanaam keroog bañ ko mayee moo ci njëkk ba ci guddi gi mu tëddeeg moom moo ci mujj loolu gor a koy maye gor moo tax jigéen day gàttub tànk waqarna fii buyutikunna wala tabarujna tabarujal jahilatul ula jigéen day gàttub tànk jigéen bu fekkee ne baraj la dëkkee léegi tey luñ ko bëgg a def ko kon nag yonent bi nee na bu la wanee ginnaaw nga sàmmal ko sa bopp sàmmal ko alalam Omar ibn Abdul Aziz dafa waxoon la am solo muy xaamisul xulafa mu ne ñett ngi nii jigéen ju ci mucc ak góor gu ci mucc texe nga ñu ne ko yan ñett mu ne werante ak xuloo ak bëgge jigéen ñu bëri werante mooy seen problème tëdd guddi war a satisfaire sa borom kër di ko tuuri wax ba mu gedd la di ko tuuri wax ba mu mer di ko tuuri wax ba mu takkib ñaareel
xuloo baaxut, jigéen du xuloo, jigéen day neexal borom këram. dafa am ndaw soo xam ne ku joŋe la ku ma naw borom këram daf koy jub fekk mu toog ak ay xaritam mu am lu mu ko wax borom kër bi toroxal ko jànni ko. jigéen ña toogoon foofa ne ko yow kii liñ ko may dafa ëpp dafa fuuy genn góor toroxalatut jigéen yaa des ci moom yow ni nga mel yaa des ci kii xaw ma dalaa liggéey xaw ma lu mu la def mu ne leen kii de lim ma def dana ko tuub te yéen bu ngeen ñëwee suba di ngeen xam ne tuub na ko. demal sa kër bàyyi toog fa ba la soxlaa dana la fa fekk mu ne leen dana ko tuub de daal di bàyyi ba sëñ bi dugg ci biir néeg bi mu mel na mu war a mel te moom dong la ko war a melal. xeeñ la mu war a xeeñ te moom dong la ko war a xeeñal takk yam war a takk te moom képp la ko war a takkal nag ñëw ne ko nijaay ni nga ma def démb ci sama kanami nawle yi nag te yow di jooju jikko xaw ma kañ nga ko am na yow di góor gu baax nga gu mën a teral jigéen ku bëri yërmande nga te bëri sutura xam naa lii nga def démb dala rëcc rek waaye du sa jubluwaay sax moo tax man topp ma la ci tey laa la gën a bëgg bu ko defee mun a yàgg as góor da nga koy pikiir mun a yàgg. nga ne ko waaye ni jaay diw de da doon jaay mbasin yi fekk nee nga kii jaay mbasin yi indi rek yow indi jox ma da doon jaay mbasin yi démb de la fi ñëw da ko doon jaay mu ne lu muy jar mu ne ah nee na mbasin yi day 6 mètres yi 100 000 la koy jaayee ba jëlal bi nga ci bëgg bu ko defee ndaw si daal di jël bi mu ci bëgg bu ëllëgee mu dajeeg ay morom ne leen li mu waxoon démb de tuub na ko mu ngi nii de tuubu ko mbasin bi de la ma jëndal biig waaye bu demoon kër baayam perte nit da ngay yeewu ka lay digal lam lay digal du ko def góor ga ba doomam ji sëy dara ko ne góor ga ba doomam ji sëy da ko ne boo demee féetewal bopp ba mu ne ko bàyyi bopp góor nu ma koy féetewoo mu ne ko bopp dafa am lu ca ne bët da caa ne gémmiñ ne ca nopp nekk ca bakkan ne ca danga may déglu ma firil la ko boo demee fexeel ba sa nopp borom kër bu genn kàddu gu ñaaw di jóge ci sa gémmiñ di tàbbi ci noppam ne ko bànkal sa baaram mu ne benn mu ne ko boo demee sa bëti borom kër na nga fexe bu mu gis ci sa yaram loo xam ne du ko neex del sol lu rafet tey takk lu rafet tey xeeñ lu neex ñaar mu ne ko bankal sa baaraam mu bank baaraamam mu ne ko boo demee na nga fexe ba sa bakkanu borom kër bu genn xet gu bon di jógee ci yow di dugg ci bakkanam léegi nag bu ko defee ñu toll ci maanaam 20e siècle lañ toll xaw ma 21e siècle ngay xeeñoo yara fi lañ la naan ñukk yara kenn xeeñutu ko parfum yu baax yaa ngi ci marché bi oud yaa ngi fi Christian Dior yaa ngi fi maanaam parfum yu baax parfum yi nga xam ne dafa baax ba noppi di jar lu cher te boo ko xeeñee mu mën a des ci yow 24 heures parfum yooyu la ñuy xeeñal sa borom kër waaye tàbbi ci marché bi amoo looy jënd lu te yara bu ko defee ñu yara la rek yara moom mooy lu gaaw boo ko xeeñoo it yow it yara rek jigéen day xajam day téye borom këram am na li nga loo xam ne li ngay demee cib sëriñ naa ko liggéeyal ma sama borom kër mu toog billahi wal kitaabi boo ko dee toggal lu neex di ko wax lu neex di xeeñ lu neex di ko ree di ko jox sa bopp ba mu daj te seexlu woo ko billahi du wuti soxla waaye bu la soxla nga ne ko damaa sonn de wan ko ginnaaw dimbale ma man wax ju dul jeex fi la lan ñukk ne yekk bu forox dem wuti sa morom kon jigéen ju bëgg a mel ne soxna jaara da ngay nangu da ngay nooy da ngay lewet soxna jaara jël nañ ab néegam yeew ciw fas kooko defoon ci jigéen ñi léegi yi àdduna dégg leen de dem ngumee ni ci kër yi càmmiñam bi muy laata ñëw ñuy loppante aw fas ci aw néegam ci néegam ndax dañoo bëgg ker te néeg soxna jaara am na ker te fas wu ñuy loppanti nañ ko yeew ci biir néeg bi mu ñëwee laaj ñu ne ko sëñ Mor Sali fi yeew fas wi mu ne nañ ma mbaaral ci biti ndax kat fi mu toll nii fas wi ma ëpp priorité ci biir néeg bi ndax ginnaaw jëfi kilifa la aw ma droit dugg ci néeg bi te fas wi génnut ñu mbaaral ko ca biti doog a génne fas wa defaraat sàkket ya lay néeg ba mu doog a tàbbi jigéen joo ko defoon fas muus ci sama néeg bii wala jinax mbóot képp ku ko gis sa nopp ne ko nijaay yaa salte mbóot yi dox fii da nga mënta wuti pompe ñu rey leen waaye yow daa fi mel ne dëkk ci mbóot dalaa neex maanaam faaw nga wax ko la ko naqari waaye ki ñeew aw fasam ci biirum néegam kaasut bañ génne fas wa lay néeg ba mu doog a dugg kooku la jigéen ñi war a roy moo tax mu ne xat aflaha man husima min al miraa wal qadabi wa képp ku mucc ci xuloo ak werante ak bëgge jigéen ñu bëri la ñu bëggee kenn koo ciy jox dépense natt ba mu nett woon mu teggi ko di ca coof di ko yokki amut ndayam la koy yóbbante wala mu jënde ko or wala mu def ko neneen waaye jël àllam di ko yokkali borom këram ngir sàkku ci ngërëmal yàlla jigéen ñi koy def bëriwut te it saa bu natt bi këppoo wala yoon dal ko ci la ko borom këram di doon yëg la doon na ci teggi waaye ba mu cay bokk moom kenn yëgu ko kon loolu du ngor kon ku mucc ci werante mucc ci xuloo te ku miin say wax yeb la mu des nag Mariama mi nga xam ne moom la ñu tuddee soxna jaara lan la ko yàlla taggee wa is qaalatil malaayikatu yaa Mariam inna laa stafaaki wa taharaki wa stafeeki ala nisaa il muminina
yow Mariama de malaaka yi dañoo ñëw ne ko yow Mariama sa borom nee na tànn na la laabal na la def la ngay jigéen ji gën ci jigéen ñi. soxna jaara ne man de maa ngi dem kër sëñ Mor Anta Sali nañ ma yët kaamil alxuraan jarut ngeen di ma yëpp naa ma boo demee na nga doon mbaxanaat na nga doon dàll alxuraan mooy sama listixaar jox leen ma ko ñu jox ko alxuraan mu jàpp ba sell ne gay yi kaamil bi yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi mu tëj kaamil bi jooy ne xam naa ne lii yàlla wax moo tax ma xam ne ab yonent dootu ñëw ginnaaw yonent bi salaa salaam waaye dinaa fa ma jëm danaa fa liggéeyal yàlla ba ko tudd yonent bi salaa salaam tudd aw turam loolu amut boo nee rasulullahi na xaadimu rasulullahi kenn taniwu la ci boo bindoon sab lettre def ci xaadimu rasul posté ko ci adduna bi kenn sañu koo teppi ku dut Cheikh Serigne Mountakha burub màkk nag tudde na boppam fan yi xaadimul haramayni sarifayni ma ne ko yow da ngaa yeex ki ko tuddoon ca 1800 ki ko tuddoon ca 1800 xaadimu rasul yow nga nekk ba tey nga tudd xaadimul haramayni sarifayni kii liggéeyal Màkka ak Madina Serigne Touba ma ko tuddoon 1800 nag moo tax boo bindoon sab lettre posté ko ci poste bii bind ci xaadimu rasul kenn ñëwu koo teppi ku dut Cheikh Mouhamadoul Mountakha te loolu jigéen a ko liggéeyal bëri na tey ku am faru rab wala mu am méttitu biir wala mu am méttitu bopp bii métti ngoon gu jot mi di ko daaneel te wallahi asim ci def bopp neen képp lu ko jëlee loolu lu ma am expérience la ndax xam naa monde jinne jàng naa ko xam naa ni ñuy def jigéen ju muurul boppam bëri waa nag ku yor bopp buy métti mu dëkk ak moom da dul muur boppam moo tax Sëriñ Tuubaa ne walan tanaali diina hatta tastori jismaki yaa Zeynab bi taxamuri jigéen diineem du mat mukk li feeg dafa muur yaramam kon jigéen ju baax day muur yaramam waaye gis nga Mariama tim lan la ko suñ borom taggee Mariama mooy koo xam ne danaan wodd bu jot lu sol lu yaraax lu sol lu dang lu sol looy gis lu sol lu ne dung lu sol maay lu sol su fes lu sol body lu sol robe bu ñu xar lu sol xamay luppa lupp lañ ko tuddee yooyu yëpp Mariama daw ko sol wa Mariamu ibnata Imrana allati ahsanat farjaha da daan wodd bu jot sol lu dang muur xar kanamam ba ay téen xam rek di feeñ ak xar kanamam waaw ma ne loolu leen ci joxe exemple mooy sœur yi ci église bi xam nga Mariama la ñuy roy mas ngeen a gis benn sœur bu def bopp neen kon kay diina yëpp ñoo bokk kàddu gu ñuy waxee sara'a lakum min ad-diin ma wasa bihi noohan wala si awhayna ilayka wa ma wasayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-diin wala tatafarraqu fihi lañ yónni woon Moussa yónni ko Isa yónni ko Noohun moom lañ yónni ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam benn sœur ci catholique yi ci biir église bi bu ngeen gis muy def bopp bu neen amut yow la nga ne sëñ Tuubaa nga yaakaar sëñ Muntaxa ne bàyyi leen xeesal bàyyi leen mees bàyyi leen yetti sàkkali yàlla bàyyi leen njoccu bàyyi leen yooyu yëpp nga ne sëñ bi de li muy wax dañ ko dicté rek waaye du xalaatam gars yi ko wër di cogg rek ñoo koy wax loolu waaye li muy wax dañ koy wax loolu rek waaye waxu ko yow ndax murit nga te it ni yàppansu kullu abdin ala ma mata alayhi lu nit dee ca ngay dekki boo defee garafaas faatu ci suba ci ngoon ñu dindi garafaas bi booy dekki muy ñëw booy dekki rek booy dekki ba taxaw rek garafaas bi ñëw ne la bi nga dee lañ mën a gonde waaye bi nga dekkee dama ñëw lu nit dee ca ngay dekki de booy xeesal ba dee xeesal ngay dekki waale booy jëw ba dee jëw ngay dekki waale booy rambaaj ba dee rambaaj ngay dekkiwaale booy tasuk bokk ba dee tasuk bokk ngay dekkiwaale loolu booy këppoo kees ba dee këppoo kees ngay dekkiwaale yabhasu kullu abdin ala ma mata alayhi lu nit dee ca ngay dekki na leer maanaam jikko yi yëpp jikkoy soxna jaara la mooy soxna jaara muñ kat la woon muñ am na jigéen ñoo xam ne duñ ko fa xaar de waykat ba dafa wax ne dees nag sëy ci kër yi sàkket di muñ ba muy kër yu rafet lii mooy sëy ngir yàlla waaye sëyub léegi alal la boo dee borom mi dërëm ñu naan aka neexoon ma say këram waaye dem say ci këri sàkket di laax di lekk ba étage yi fekk la fa ñu néew a koy def soxna jaara nag dafa mënoon a muñ te jigéen juy sëy te bëgg lu baax faaw mu mën a muñ sa borom kër léeg-léeg mu am dépense léeg-léeg du ko am léeg-léeg mu am ngeen sombi léeg-léeg mu am ngeen ruy nga di ko nëbbal di ko muñal di ko nëbbal di ko muñal ba say doom am ñaar fukki at tàmbali laa yor te kenn mënta tee mu yor leen ndax yàllaay teg seen loxo ci ñoom ndax muñ gi nga muñaloon seen bàyyi waaye déedéet sëñ bi dépense bi da laay xaar nga ne ko waaye soxna si tee nga xaar tuuti rek dafay fanaana gut maa ngi lijjën si mu ne la kon léegi gaa ngoog boo ko amee nga dem marché yow man marché 11h du ma ca dem jigéen ju baax day muñ soxna jaara dafa mënoon a muñ soxna jaara dafa leetoon lewet soxna jaara ku mënoon a muñ la ku lewet la waaye ku yaatu la yaatu am na jigéen ñoo xam ne yi ñoo seen borom kër ci biir kër kenn ñëwut déedéet ñoom kay dund gu neex la ñuy dund waaye bu gan nee salaamaaleykum ñu tàmbali bu ko gan gi dee neexal sa waaye soxna si jekk tànk yow moom yaa ngi toppatoo alaaji géej na réew mi de moom fi ne daa tas fi ne de réew mi de moom wax dëgg yàlla daa métti de réew mi de cin luy baax la fenn seddu de fépp a tàng de ngir bëgg gan gi dem rek
ba gan gi takke bagaasam dem mu doog a am jàmm ne su booxul ma la ñëw ci kër jàmbur rek nag gàngate luñ togg nga ne ko foofu. kon jigéen day yaatu jigéen ju baax day yaatu tabe ci sa jëmm ci sa borom kër tabe ci sa alal am na jigéen ñoo xam ne seenu ginaar képp seen borom kër ñi ma ko rendi seen ginnaaw te soxna Jaara day taw na ba sebet kenn amul matt moo togg sëñ Mor Anta Sali bëgg ab laax menn matt amut mu dem jël yéreem ya ci biir gaal ga yulli ko ëmb jël semiñ wa dóor ci gaal gi toj mu xam ba ko toggal sëriñ bi ab laax sëriñ bi laata laax bi noppi mu war aw fasam di dem ndax yàggaay gu laax bi yàgg mu yenu leget gi topp ca yenu leget gi topp tànki fas yi topp tànki fas yi ba di ko séen fekk sëñ bi di wàcc di julli nga xam ne bu la toll daa wàcc di julli soxna Jaara du ko dab mukk ba mu wàcc di julli nag la ko dab fekk ko ca taatu sump ga yenn ku leeral ga ak coowu sa tegal ko sëñ bi ne ko lii nag mu ne ko dama koo taalkat te taalaloon ko bi muy noppi nga jëm te yaa ko doon taallu bi muy noppi ma fekk nga war di dem te wax dëgg yàlla ginnaaw yaa ma ko santoon ma ne naa la topp rek fu ma la jotee jox la ko waaye bu doon jigéen ñi léegi yaa ko taal lay dem war na la de naan ne kamaj taal ba fay ko xëpp cam ndox dem tëdd kon jigéen ju bëgg a mel ne soxna Jaara faw nga yaatu yaa ko taal loon ba noppi di das des na ci yow xëpp coom ndox lay def ca taal ba dem néegam tëdd ca man gis naa góor goo xam ne daa rooti soxnaam la ko ne maanaam jugal rooti mu ne ko yow diw man nga yee ci fajar gii man nga yee diw man nga yee sëñ ba nag ndeysaan di ku baax ne ko baal maaq mu ne ko diw man nga yee ci fajar gii mu ne ko baal maaq boo bëggeem ndox moo sangoo wala moo bëggee sa fas yi da nga ko rootil sa bopp góor ga dem ca teen ba rooti yenn ko ndeysaan ñëw bi mu ñëwee ndaw si yeewu ne ko lii nga rooti woon daal koy xëpp daal koy tuur kuñ xam la fii ci njàmbur di kilifa gu mag daal di tuur paan nga waaye xam nga lu sëñ ba defa ne ko ma rootiwaat rek boo ko tuuree ma rootiwaat de waaye sëñ bi kii moo baax waaye imaginel nga def ko ci góori tay yi buñ lay wéq duñ ko tay bu ko defee nag nga daal dem wut certificat médical yóbbu ko police ñu naan jabar jala dóoru fekk la nga ko def ba mu dóor la waxoo ko magum jëm mu rooti yenn ko ñëw nga ne ko da ngaa rooti ba ñëw te yow rootuloo ko nga ne ko xëpp tuur ko mu wéq la nga dem wut certificat médical tëj ko ci kaso bi ñu naan góor ñu baax ñu duñ dóor seeni jabar te fekk la nga ko def ba mu wéq la ku ko def nit mu wéq la dañu waxante dëgg jigéen ju baax day tabe bëri yërmande soxna Jaara ku bëri woon yërmande la xanaa xamoon ni jigéen bu yërëmee borom këram jigéen bu yërëmee borom këram doomam lu muy wut day yomb jigéen bu yërëmee borom këram doomam lu muy wut day yomb soxna Jaara ku bëri woon yërmande la bu dee waxtu noor ak naaj wu tàng jër day jël ay ndox di ko seral ci taati garab yi di ko jox nit ñi di ko naan donga yi bu ma saan rooti ca teen ba balaa wàññiku dañuy njoolo ndox mi di njoolo ndox mi ba doo indaale ci kër gi benn xottu ndox mu wàññiku waat dellu ca teen ba bu aayee ñëpp dañuy kontaan waykat ba nee na bu aayee ñëpp yi jamax su ma saan aayee day togg lu doy lu neex donga yeeg surga yeeg sëriñ seeg ñëpp lekk ba rek waaye jigéen ju siis moom bu aayee wallahi asim xar yi ci kër gi sax dañuy gedd jigéen bu siisee xar yi ci kër gi bu ayee ba leen joxee ndox duñ ko naan ba leen joxee ngooñ dañuy gedd ndax la ñuy xam ne ku siis kee aye tey yàlla bu doonga ne nag maa ngi yelwaan añ sarax ba dem na la koy wax jigéen ju siis du saraxee te siis lu bon na ci jigéen da ngay gis ku siis ba bu toggee moom ci boppam sax du rekk waliyaasu billaah soxna Jaara ku amoon hitte la maandu teral gan fonk dëkkandoo woyof ci zahir diis lool ci baatin bay teggin rafet jëf ak laabiir am ngor bëgg nit ñi rafet njortu neex deret bëri njariñ sagal nit defar lu yàqu baaxal lu bon dëddu àddina wàkkiirlu ci yàlla nangu dogal dimbale ku sonn kawel ku suufe faj xaajo bëgg ñépp xeebul kenn du jëw du rambaaj du wor du lor du mer du xuloo du xeex du xëccoo du ŋaayoo du jànnee du gëdde du boddee du jadd du jaddee du tooñ ku ko tooñ mu jéggale te yàlla tax du tas yaakaar du xaste du gajje du gaañe du werante du yàqe du yokki du fayantoo du mbombe du tiit du jàq du jaaxle du naxe siisul soxorul iñaanul wexul nayul bëggewul xatul diisul réerul mànkewul xuusewut ëpput yéesul sooful juumul naxewut jàddul yeggale na wàcce na soxna Jaaratullaahi Mariam léegi lii bu ko jigéen bëggee roy yow bul ne mën naa lépp jëlal benn rek boo jëlee benn rek moo tax Cheikh Ahmad Diaw Pakha ba mu koy martial
dafa wax ne wa kam harahira hullatin xamul na fala yuskar na min zikruha isxawsuha baana mbooleem góor yi daan wujje ci lu baax ñoom ñëpp mujj nañ jiim kenn rek kay tàkk muy soxna jaara ngir xawsu bi nekk ci biiram muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu ne kooku mooy kan mu ne ama aboha aqooha qaaluha fa humo xayrul masayiqi aqlaaqan wa adyaana kooku de mooy ki nga xam ne baayam Ahmadou Bousso ak nijaayam Tafsir Mbacke Ndumbe ak càmmiñam Serigne Bousso be ñoo doon sangi jamono moo tax nag léeg-léeg nit nga xas ko ci ay waajuram léeg-léeg nga gis nit kuy def lu baax ñu ne kii xanaa du doomi diw yow de loo def ci lu baax doyul gut waaye léeg-léeg nga gis nit muy taaxuraan naka def lu bon nga ne kii kuy bàyyam ñu ne diw ne kii noppeegut bàyyam taaxuraan gu mas a dem moo ko toj gis nga nit boo koy xas dina yomb nga xas ko ci ay waajuram gis nga Sayyidatuna Mariama mii ñu tuddee Soxna Jaara dafa am doom te doom ji amul baay lu garaw yàlla da ko may doom te amul baay mbooloo ma ñëw xoolal liñ koy xase yaa Mariamu laqad jiti shay'an farriya yaa ukhta Haruna maa kaana abuki imraasa wa maa kaanat ummuki baqiya yow Mariama sa ndey kenn xamu ko ci reer solu dàllam sa baay gën ci réew mi muy Imran foo jëlee doom ji nga xam ne amul baay yàlla wax na ne inna la astafa adama wa nuuhan wa alu ibrahima wa alu imrana alal alamina nga xam ne Imran sa baay maanaam ñooñam la ñëpp yàlla tànn yow nga ñuy andil doom ji amul baay doom ji foo ko jëlee Mariam mu ne leen tey de damaa woor du bis bi may wax laaj leen doom ji rek ñu ne ko doom ji juddu ne ci berceau nan lañ koy laaje mu ne laaj leen ko rek benn waay daal ni déet ginnaaw ne den laaj leen doom ji laaj leen ko rek ñu ne ko yow doom ji ku la jur doom ji yëkkati loxoom teg ci dënn ba ne inni abdullahi atani al kitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati loolu ko may mooy wéet di jaamu yàlla ba am maqaamam jiwaar muy dëkk ak yàlla moo tax ñu tuddee soxna jaara jaaratullahi ndax Mariama moo tax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ne ko hamal biladu jamihan madhu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyana hamal biladu jamihan madhu jaaratina nee na adduna bépp ñu ngi tagg soxna jaara ak di ko màggal fallahu yumlikuha yumnan wa iyana soxna jaara adduna bépp koy màggal ak di ko tagg lu ko may mooy dafa xamoon li mu bëgg xam fi mu jóge xam fi mu jëm ba andil ñu si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom dong mooy jigéen joo xam ne Sëriñ Tuubaa fu mu nekk ci xat-xat soxna si feeñu ko ne ko soo naree wàññi ko ma jox la sama musóor gii te jël sa kaala gii ñetti guddi yi Ndakaaru ñu tàbbal ko ci néeg bu lëndëm bu xat bu am sobe boo xam ne scientifique yi nee nañ gaz carbonique lañ fa def ngir bëgg bu fa sëñ bi duggee bu noyyee rek mu tëj cardiaque bi def ci ay rabba ki xotti bi teel nee na bi mu ne jëyi sama tànk ndajoor bi ne bismillahi tawakkaltu ala allah teg ko ci bunt bi ak rabba bënn sama tànk bi ba génn ci biti nee na ñu di ma buus ci biir néeg bi xajuma ci ba tëj bunt bi xet gu xeeñ goo xam ne ma nee na ñetti guddi Ndakaaru su ma ko xalaatee damay bëgg a jël jaasi rek dal ci ko tubaab bi waaye yàlla ne ma bul wax ak xaj bi ndax wax xaj bi mbub mu xotti ku xaj na ci waxal ak borom xaj bi mu ne xaj bi toogal nga toog nga am jàmm muy sa borom subhanahu wa taala nee na foofee ci biir néeg bu xat boobee fa la ma soxna jaara fekk ne ma Ahmadou ma ne ko labbayka mu ne ma lislaam mi mel ni yow képp yaa ci des ci yaakaar ñëpp rey nañu leen ñëpp sànku nañu leen ñëpp weddi nañ yàlla ñëpp war nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow rek yaa ci des Iblis a ngi nii ci bunt bi booba ñu ko rek mu yëkkati ay loxoom soo mënta dem nag am sama musóor gi te jox ma sa kaala gi ndax la ma waxoon keroog ba nga gane jamono la nga waxoon ne di nga defal yàlla lu ko kenn mës ta defal liggéeyal yonent bi lu ko kenn mës ta liggéeyal jom jooje nga amoon keroog ba ngay gane jamono am ko ba nëgëni waaye jamono ji bu fi nit jugoon doom mu ne la yaaye képp rek yaay maa ngi lay siyaare laa ilaha illallah boo xëyee sëriñ bu ne danga ci dem daa judduwaale yi bañ daa wax ak man nag man dama bëgg nga xoolal ma kook ndax ba mu ne mes nag bala fi nag far benn yoon moo tax soxna jaara lu ne soxna Sëriñ Tuubaa war na ko mu nëbbal ko lu ne iza talatu min ilahi jallaba wa in saratu min ilahi sallaba يبارز منتقما بارس من إذا تركت من إله جلبا وإن زرعت بالإله سلبا باراني باغي من الأمراض
خديما فاز بالحياة أذكر سبل الذين سيبوا من الأسمي والجيران قربا خطوات لا ترى لخير مفتيسة بانت لحسن خيره يجاد للجواد بالإياد وسول لي يكون سنخياني أعطاني الماخي الكتاب الأسماء ولا خي كل من قاسم أني جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصلات مصفي هل تسليما نفى الأنفي داخلا اليوم إلى سكون من سخرني خلق بقاء زمن ربي مالكي خليلي وحبيب وغناني يداه يتبي برادي من كل عيب وبرر وخادني سعطاء في كل خرر بريت العيادي نصيب التجاب إلا الذي أصابه لم ترتجى والكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل زاين وحسن وجنتي ينغاد مني سلام عن سلام لا بعلي وأفضل الملاك رسولنا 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 أحمد كل الأخلاق عليه خير الصلاة وآتوا الأخلاق سنتم له أفكار أمداه لنا من جهل سهمي وسفا خلدا قلبي سبات بكون ربي خليب هبي ولي جعل كثرا خلي وجادي غلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نغاني بما بدا وما اقتفى وكوالي بالمنايا ما اقتفى فارت بالله الكريم والرسول ويدي ويسمن خير رسول رفي امترار من بي باخ انترات أسن توجهت إلا يفنترات حكمني الحكيم وهو الحكم ومن أوتات منهنا والحكمة يقول لي خبير والعليم معدول العلوم والتهليم نفع الخبير وانفادي جغلا سرت به لبصير من الأغلاب براني عليم من دلالي فسرت مفسدا بلا إخلاص ما رقيم متى كليتي من البرايا قبل العدية إلا يقبل العدية الكريم وكل ما كنت من الله الأرام آت منزل الكتاب نصري وإنني عن الأسى بمسلي إذا تلوت آية من تمنى من مالك ختمنا تسليم باخ لا يزال الأكرما حلال زيني يود الكرمات أبقى سلام من يزيني خادا
بدل سيف بردا فالغارات هدية من إلى خير الورى سلا عليه من أهدى وسورات مد يدي لخير من قاد المنى ليبرا أسد كل يوم وأنا شيخ أحمد خير ما جزى ناسيا النس مري ومراتي تيقن بأني تبت توبة آسم لقافل ذنب مني مخابر توبتي وأسأل سبحانه أن يقيمني مقام ردا من خير سخط لجنتي ويؤتيني فضلا بجاهك سيدي بلا تعب ما فاق سني ومنيتي فجاءك عند الله جاه معصم فمن ناله يصفر بأسنى وسيرتي لأنك شمس الأولياء وخطبهم وهم منك أمثال نجوم الديلة فللكل منهم رتبة ومكانة تعالت ولكن فقتهم بمنية أجلهم خضرا وفقرا وخيرهم أصولا وفرعا بل أتم زكاي فللكل منهم رتبة ومكانة تعالت ولكن فقتهم بمنية فإنك أسفاهم وأقصرهم تقا وأقفاهم طرا بمصحب سنتي وأكثرهم هلما وهلما وحكمة وأجرهم حقا بكل فضيلة وأطولهم بعالا وأجسلهم ندا وأعرفهم بالله من دون مرية فعنك حديث الجود يروي عيلم تحلمت منك كل وبل وديمة لقد ضل من يرجوك في الجود عاتما يسب وجود البار منك بقطرة على أيوة الندب رفيع سراه ويا رحمة المولى إلى كل أمة مدعتك لكن لست أحصي سناكم والله أنني أمليت ألف سيفة أطال إلا ونرس عمرك بالمنى وأرداك في الدارين في كل لحظة بجاه رسول الله طه محمد عليه صلاة ثم أزكى التحية مع الآل والأصحاب وقر كلهم بسر وجار ثم بدء وقمة فأجاب سيق رضي الله تعالى عنه بقوله وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أعلم أن الله تبارك وتعالى قبل توبتك وأن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بآله وصحبه وسلم وبارك وهب لي أن كل من تعلق بي صادقا في تعلقه لا يتوجه إليه شيطان ليفسد عليه وإنما يتوجه إليه إن صلى توجه بقوى خير من الذين جاورهم أو خاربهم ولم يتعلقوا بهم وصفى له بصفى صفائك مورد وبمروة المرات منك النصرى وصفى له بصفى صفائك مورد وبمروة المرات منك النصرى عرفات جودك جينا بمعارف وعارف فقد أبي متعللا ومعللا ومكبرا ومسبلا ومعسبلا ومعوقلا ومعمدلا ومعيلا من خبل سيك مبسملا متبتلا متوكلا متجملا أرضاك ربي يا مليس كما تسا رب العباد وكان عمرك طولا وادام نفعك للبرية كلها دوم البقاء لمن أباك المعملا بالنبي المفتاح أحمد من له فضل رسل الكرام قد تلا صلى عليه إلا رنا وعليهم وعلى سعابهم معا مع من تلا أسكى سرات بالسلام بالانتهاء مع بسمة البادي وحمدا لمكملا
أسكي سريت بالسلام بالانتهاء ما بسمل البادي وعمرك مرملا جزاك الذي صبرت يا بلا جل بجاي وسيعة الخطايا بلا خجل جزاك الذي صبرت يا بلا جل بجاي وسيعة الخطايا بلا خجل أول من يقرر باب الجنة أحمدنا المختار مت سنة وجل مدادي وجل كتابتي كمثل الأج والصوم وصلاة أهل النج وجل بقية آيات الجنة سابية إلى دخول الجنة كفاني الخادر والمقتدر مع سوء من الأناء الخدر كفاني اليوم من السماء كيد الخلائق إلى رواي ولمي سبحانه وسلام أدل دار الأسماء والإسايام يا خير يا سميع يا أقيا سيلق يا سريع أجل ألاك من أراد النبي أقيم بالإين بطن رمزي سنكان النبي سر الفلق سرى اللي إلو مالا الفلق جيجين جميل أرس موتيم جيجين خرن بي مام جارة جيجين جميل أرس mootim jigéenu xarnu bi wursu sellaa dina stakal ko maam jaara mi ma gis jigéen jamiin yoonu aras mootim jigéenu xarnu bi fusi bi sarfi asanaat sayyidatan lil sinaat maryama fuxti moo xinaat mooy jaara mi ci xarnu bi amul ci soxna yi fi wéy amul ci ñi fi des ba tey dootu fi am moo jara way defar na mboolem xarnu bi yàlla ko def ngeen gi jigéen giñ naane moom rek a fi seen soxna Mareema miinu miin yàlla ko tànnal xarnu bi dëggal na gëm ko yàlla buur jaamu ko sell moo ko woor amoo moroom bu sa baale raw na fi góor ba xam ne diine xarnu bi di julli moom te jëppul kët te mus la faat waxtu wu jot diine lam jaara kamat te xeer na ñépp xarnu bi yàlla la bëgg jaaratu xolam ba wattu sooratu rafet na mooy muslimatu sigil na mboolem xarnu bi maam soxna jaara am na taar bindam ba jekk nee ko kaar yaram wa leer xet neex bi xaar siiw na ci jaara xarnu bi jigéen ñi am ngeen royukaay ku roy ko yàlla def la waay def la ngay ngeen di jigéen jaaraama jaara xarnu bee jëf na baraw moo di góor jaaraama yaaka ami ngoor afis la woon bigal la buut xuraan jemooy xarnu bee atubinaa wa xawinaa wa xawinaa ربي بما يسره الأسقال قد فجأ بجاي أفضل لمن لله قد لجا أمدي لرب كريم لا شريك له وصدري يوم نورا فاتحا ملا محمد صلوات الله في عبد عليه في كل بكرا أدعو إلى الذي أمت مرايبه لجملة الخلق ما يختار من وراء ناجيته جل ومن وكرمني تكريما بم وكل من لخطر رحمن وابلي جميع الخلق رحمة يغني عني سر من قرآن قرأ ختومة المصطفى عن كل مفسدة وترامي خلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل خوادل
ارحم جميع الورى يا عادي الردى يا مالك الملك يا من جل خوج ارحم جميع الورى يا عادي الردى يا من يروح مصليا شيخ يا احمد بلال يا من يروح مصليا شيخ يا احمد بلال انت المخالف سيد شيخ يا احمد بلال من يوم سبي أندي سير مدبامة ما ولدار خطو أنا كاخ مدبامة إن شاء الله كاخ مدبامة إن النهار أحمد بامبا أحمد بامبا حب الجود في أسماء أحمد بامبا أحمد بامبا جود جميل ناصر أحمد بامبا إن شاء الله أحمد بامبا إن القطب الجود جميل ناصر أحمد بامبا إن شاء الله الأولياء أساس أحمد بامبا نجوم المساء أحمد بامبا الأولياء أساس أحمد بامبا نجوم الوساط أحمد بامبا لما ولد إنسان هناك أحمد بامبا نجوم الوساط أحمد بامبا وهم تميز والبر أحمد بامبا دايما جبنين وهم كنيس والبر أحمد بامبا دايما جبنين وهم كنيس والبر أحمد بامبا دايما جبنين إناسيو حجمي الله يا أحمد بامبا أحمد بامبا إن الفتايل شيخ يا أحمد بامبا إن الفتايل أحمد بامبا إن شيوخ جميع يا أحمد بامبا إن شيوخ جميع أحمد بامبا فليس يخلق أحمد بامبا ابن جنن وليس
Ahmadu Bamba Maridu Ahmadu Bamba Nurul Muridi wa Nari Muridi Ahmadu Bamba Maridu Ahmadu Bamba Nurul Muridi wa Nari Muridi Ahmadu Bamba Laysi Onda Tiwa Khaysin Onda Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Bidini la yuhur Bishekh Ahmadu Bamba Bidini la yuhur Bidini la yuhur Bishekh Ahmadu Bamba Wala qarati bafadina Bishekh Ahmadu Bamba Asal manaqib turan Siyabu Ahmadu Bamba Asal manaqib turan Siyabu Ahmadu Bamba Madala Sirikuba Asal manaqib turan Siyabu Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba asal manaqib turan Siyabu Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba asal manaqib turan Siyabu Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Allah yakifu ma'lum Yulanu Maliki Bamba Maliki Bamba Allah yakifu ma'lum Yulanu Maliki Bamba Maliki Bamba Allah yakifu ma'lum Yulanu Maliki Bamba خرجت من جلف والله في سفر أكرم بي سفرا أتى كل يدي وخرجت من جلف سفر أكرم بي سفرا أتى كل يدي خرجت من جلف والله في سفر أكرم بي سفرا فكل شفر سفرا كل الذي خرجت من جلف كل الذي خرجت من جلف شفر عسى كل الذي خرجت من جلف سفرا عسى كل الذي خرجت من جلف شفرا مجنانا شفرا مجنانا سقف الشيخ بطور المصر خرجت من جلف سفرا فآزا كل العرب من عرفت فيه سطف سفرا فآزا كل يد خرج جسس ونجاة يتمي شربين ونجاة جسس ونجاة يتمي شربين شق الشيخ بدفلني صلابا جسس ونجاة يتمي شربين ونجاة
jawalo jofofin wali jawal jotulay salabina wali jawal salati jofofin wali jawal jotulay salabina akaba jofofin wali jawal yàlla nangu ñaan sa iliya ulwa an ko wala ma ndelu won tali mo ko wala ma iliya ulwa wa kun fi katala ma tarama wa badino ñaan sa iliya ulwa an ko wala ma ndelu tali mo te teg ci yeneen te ñu ànd ko ak moom di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu fekk si ci penc mi waa kër Cheikh Ibrahim Diop ñu leen di ziyaare bu baax di nuyu kilifa gi ci biir di nuyu Serigne Modou Diaw mi nga xam ne moo waral suñu teewaay ak soxna Maguette Dia di nuyu bokk yépp di nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi di leen ndokkeel bu baax ci jataay bu barkeel bi di nuyu kilifa yi nga xam ne fekkoon nañ leen fi te ñu yeewee ko ak kilifa yi fi des Serigne Cheikhouna mi ngi ci jataay bi daanaka amuñ fi woon kàddu sax waaye jëfe ndigal rek moo tax ñu yëkkati kàddu yi ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu mbokk yi mu àndal jataay bi yépp waaw xam naa bis bu ñu ko wooteelee Soxna Jaara moom liñ ci njëkk a wax rek mooy bis bu barkeel la ndax Soxna Jaara moom dafa barkeel ba lépp lu taq ci moom wala lu ñuy tudd ci wetam rek loola lu barkeel lay doon kon ñuy ndokkeel soxna si bu baax ci xalaat bi ak itam taxawaay bi ak pësteef bi nga xam ne moo tax xalaat bi jëmmu tey ñu di ko ci ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla
suñu borom defal ko ci lu kawe njort ndax dara ëppul solo sopp mag ñu baax ñi di xeeñtu seeni jéego di jéem a dundal seeni mbir te lii ci dundal mbir la bokk. képp ku woote mbooloo teew nga woote ko ngir jëmmi nit di ko ci fàttaliku ak waxtaan yi ñu def ci moom léegi loolu day tekki ne am nga pas-pasu dundal mbiram te mag ñu baax ñi moom suñu borom moo dundal seeni mbir ba noppi kon lépp luñ ciy def rek barkeelu lay doon. kon nag barkeelu boobu yàlla na ko suñu borom wàcce ci moom ak mbooleem ku teew ci jataay bi yépp. soxna Jaara nag royukaay la. mbokk mi doon waxtaane wax na fi léegi ay misaal yu bari ci yiñ ko mën a roye. royukaay nag li ñu koy doye mooy bu ñu demee ba jamono mel nii nga xam ne lu bare bari réer na wala bu réerut it am na yu bare bari yu feeñ yu dend ak li fi nekkoon. loolu nag saa yu amee ci jamono rek dañuy soxla indiwaat mag ñu baax ñi di jàngale seeni jaar-jaar ngir rek ñuy xam ne suñu borom moom la mu waxoon rek moo ci nekk mooy jamono moom du ayib ñi ko dëkkee rek ñooy ayib waaye jamono ji fi nekkoon ndaka jekk moo fi nekk ba keroog yàlla di ko fi jëlee. kon nag saa yu ñu naree tuumaal jamono na rek nañ xam ne jamono moom du ayib mukk ñi ko dëkkee rek ñooy ayib. kon nag fàttaliku soxna Jaara fàttaliku njabootam gu barkeel gi loolu lu am solo la te xam ne ci biir fàttaliku gi itam li ci ëpp solo nag mooy fexe ba def leeni ampoule yu ñuy niite jéego yi nga xam ne moom lañuy seqi di ko teg. loolu buñ ko defee rek suñ borom mën nañoo musal ci rëq-rëq yu bare bari wala jàdd yu bare bari yi nga xam ne ñooy xew. su ko defee soxna yi itam xam ne soxna Jaara mooy lépp te li ko may mu doon lépp mooy dafa nekk jigéen rek gu xam boppam xam ab cëram mu taxaw temm ci li ko yàlla tànnal mu jot ci te soxna su ne nag am na lu ko yàlla tànnal te mooy li Cheikh Mamadou Fadil waxoon rek mooy ñu baax ñaa ngi nii dañoo gisul buntu yi njaar ba wàcc. buntu yooyu nag mooy soxna yi rek waaye képp ku ci sell rek suñu boroom def ci yow jaarale ci yow lu ñuy tudd ci jamono jépp ni nga xam ne ni la ko soxna Jaara defe woon. kon nag ñu bàyyi xel na daal jigéen moom bu jagee daanaka mën nga ne lépp jag waaye su sàgganee rek lu bare bari sooxe te jamono li koy gën a sooxe lépp mooy jigéen ñi ñàkk waajtaay gu ñu ñàkk waajtaay nga xam ne day mel ne bu ñu xoolee ni kër yi di doxe jamono ji day mel ne ñiy waajal soxna yi ñuy sëyi sax ñoo muy ndey yi ci kër gi di waajal sa doom muy sëyi ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo aajo woon ñu waajalaat leen. loolu nag lu xaw a xoromu la bu ko defee rek ñu xam ne dabaatal du wees te dabaatal nag ñi ngi koy mane ci jàngat ji koy soxna Jaara ak mag ñu baax ñim nekkaloon biir kër Sëñ Mor Anta Sali ndax mboolem ña fa nekkoon rek ay tànneef lañ te itamit ay exemple lañ ci mboolem soxna yu bokk kër mu ñoom mag ñu baax ñooñu fa nekkoon tàmbulee ci seen kilifa soxna Anta Njaay Mbàkke ma fa nekkoon ak soxna Faati Isa Jóob
ak mboolem mag ñu baax ña fa nekkoon rek damay bañ a lim di fàtte kenn waaye ñoom ñëpp dañoo jëloon seen tànk rek teg ko ci lu leen di may ndam. léeg-léeg sax ma di ko faral di nettali loolu ñuy wax ci bi soxna jaar di ñëw ci kër Serigne Mor Anta Sali te di waxtaan ak soxna Anta Ndiaye Mbacke mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta dafa mel ne nettali bi am na ñu ne wérus sax waaye ba bu doonte ne wérus sax am na njariñ loolu moo tax ñu di ko fàttali léeg-léeg dafa mel ne dañoo wax ne soxna Anta Ndiaye daf ko wax ne nañ wujje ni ñuy wujjee nag mooy man de fii ñu nekk bokk nekk fi di fi liggéeyal yàlla danaa fi jur incha allah danaa fi am jant aku weer incha allah danaa ko fi am mu mel ne soxna si loola mu xasoon wax ko muy soxna Anta Ndiaye Mbacke suñ borom defal na ko ci tawféex ndax waxuma la maam Cheikh Anta ak Serigne Afia ñooñu doy nañ jant ak i weer waaye taawu sëñ Mor Anta Sali di sëñ Mbacke Anta rek moom itam jant la weer la kon ay njaboot yu barkeel suñ borom defal na ko ca kër ga ngir xas boobu mu xasoon. soxna si itam tontu woon na ko muy soxna Jaara ne ko bu fekkee ne am nga fi jant ak weer it de man fas yéene naa fi am asamaan si nga xam ne mooy ëmb jant ak weer te yaakaar naa moom itam sëriñ bi doy na sëkk mooy lépp te mooy asamaan si ëmb jant ak weer ak leneen lépp rek kon nag façon wujje yu mel noonu yu am solo la ay nit buñ bokkee dara dañ ciy soññante ca la leen yàlla digal te mag ñi loolu rek lañ wuutee ak jamono ji dafa mel ne yi ñuy waxtaane di ci soññante léegi mooy li àdduna indi te bu njëkk mag ñi dañ daa xool li yàlla digle soññee ci te muy maye lu baax ñu di ci waxtaan di ci soññante loolu nag ku ko bàyyiwul rek la suñu borom daa joxe mu jox la ko kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax di dolliwaat ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal lool te yokk wér gi lool. na ca waaye daanoo rek noonu nga cay nii ne barke yonent bi ndax sa jikkoo ko wane barke sëñ Tuubaa kon sëriñ Cheikhouna. barke maam lii nga waxit kenn mënu koo romb. kon nag sant nan bu baax a baax kàddu yi mat na matale na kon su ko defee nu jël ko bind fas yéene koo jariñoo ba déwén ak jàmm. bala nuy jàllit nuy siyaar suñu way jur bu baax wi nekk ci biir muy Serigne Cheikh Ibrahima Diop nga xam ne ku ne xam na ko ku ne xam na li toolam muy toolam ba nga xam ne moom la ko way juróom mu bàyyi loon mu ne ca di ca nam na bi ci loolu it siyaar boobu rek ci la ñuy sof siyaar bi ñuy siyaar sëñ Abdou Sakour di ci siyaar Serigne Moussa bii toog nga xam ne sunu ko joxee siyaar bi rek ñëpp jot nañ ci ak sunu way jur bii toog muy soxna Mam Bousso Serigne Moussa yow it beral ak cant mënul ñàkk ndax lii lépp sa bëgg lu baax rek a ko waral yaay woote yaay soññee fu ngeen toll ñëw leen loolu te it boo wootee rek jërul soññee ndax yow loo ne lu ne rek noo nga ca kon nag loolu moom amul laaj amul dara loo dugg rek daanaka duggaale nañ loo génnit génnaale nañ kon nag noo ngi ñaan ci sa barke maam muy taxawaay bii nga xam ne amee nga ko te di ko liggéey nga xam ni da nga koy liggéey fii ci kër gi di ko liggéey feneen ak feneen yal na yàlla nangu sa liggéey te yàlla na ko yàlla àggale barke borom Touba. kon nag noo ngi siyaar bokki jàngkat yi nga xam ne noo fi daje woon di yëkkati di jàng xasida yi di ko yëkkati ca kaw nga xam ne waxuma la durus gin koy durus rek waaye yëkkati gin koy yëkkati ci kaw rek mbindeef yi di ko dégg rek am na leneen lu may def ci ñoom. kon nag loolu dafay mat a xam bu baax a baax a baax am na jataay yoo xam ne daje ca di coow ban jéppi la fa loolu ak yàqu rek lay jur kon nag su ko defee mu mel ni ki ni ko sëriñ bi waxee rek ak li tax nit ñi daje mooy lii nga xam ne moo tax soxna Maguette Fall bii nga xam ne dajale fi nit ñi mooy soxna jaara moom
li ma ciy wax rek du bari ndax it soxna jaara ci boppam ba muy dem kër dafa am lu mu waxoon daf ne nañ ma yët kaamil ñu yët ko kaamil mu daal di ubbi kaamil bi mu ubbee yem ci maa kaana muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi xaatima nabiyin wa kaana lahu xaatima nabiyin daal di wax ni yàlla kat dafa wax ne beneen yonente doonul wàccaat waaye bu fekkoon yonente dana wàccaat ma ne dinaa fa jur wàlliwu dinaa fa jurub yonent comme nag yonent dootul wàccaat nag dinaa fexe ba am fa koo xam ne ku tuddub yonent tudd ko kon nag ku ni muhammadu rasulullahi ni xaadimu rasulullahi la jay dolli kun mooy ba muy dem kër moom soxna jaara ñu jël ko teg ko ca kaw fas wi di dem ba mu yàgg soxna jaara ne maanaam liñ mu forbat ci kaw fas wi daal di daanu bi mu daanoo rek li mu njëkk a wax rek mooy nan ma may ma julli nga xam ne dafa julli ba noppi nga xam ne nag bi demee ba jamono ñëwaat ba sëñ bu mag bi di ko leeral dafa wax ni man du ma feeñee ci soxna soo xam ne day faat waxtu te soxna jaara ba muy daanu ca fas wa la ko waraloon mooy boobu waxtu wi dafa jotoon soxna si nelaw looloo waraloon mu daanu kon nag koo xam ne yaa ngi roy ku mel noonu wala nga amee taxawaay bu mel noonu waxuma la dara waaye ci ëtt bii nu koy defee rek nga xam ni Cheikh Abdoul Wahab Diop ku ne xam naa diggam ak sunu borom nga xam ni fii dugg na fi xalwatu boo xam ni dafa yàgg jamono sëñ Basiiru bi xalwatu bi demee ba yàgg soxna Faati xam na mi nga xam ne moo doon nun way juru sëñ Abdou Wahab dafa wax ku ni wax Maxtaar Diop bi dëkk Mbuur ne ko nañ fëgg sëñ bi bañ ko fëggee rek bi sëñ Abdou Wahab tontoo rek lam njëkk a wax mooy ana kun mooy fëgg lan la lu xew sëriñ Basiiroo ngi war a wàcc ba noppi ngeen nekk fi di def seen yu ñàkk fayda yii ban toogee ca bis ba loola ñu daal di indi xibaar boobu kon kooku ku ne xam na ni la nekkoon tolluwaayam ak la nekkoon liggéeyam am na ñoo xam ne nag di dox seen mission wala nga ne ci seen tool di ci bay ne ca tool ba di bay te xamoo la ngay bay adduna daree adduna jëru ko ñii toog ñii ñëpp suñuy waajur lañ bin dalee wax ci sëriñ bi ba léegi bin dalee yëkkati xasida yi ñu yor seen parfum ñi ngi yëkkati di parfum ña yor leen joxe kenn toogatul ñamunta def sax mag ñi ñëpp lu ma gëj a gis laay gis fii mu yàggaayu nga xam ni ñëpp rek seen xol a sedd kon nag yow màggat mi nga xam ne yaa tax ba lii daje fi ba amee nii te lépp yiw rek ak bëggal nit ñi yiw ak bëgg lu baax rek a tax nga di ko def yàlla na la yàlla may ndam ci sa borom kër ba loolee nga xam ne soxna si tànk ya nga ciy xencu yàlla na la ko yàlla wonale tànk booba ci barkeb sëñ Touba ba nga àgg fa nga bëgg ci barkeb borom Touba ndax àdduna moom ku baax te rek àndal ak ñu baax kon nag lii rek day wane ne ni lu baax rek am solo ah li ciy dolli nag du am solo ndax àdduna dafa am loo xam ni la mag ma defoon mag mi taalibe sëñ Cheikh Fatma la woon nu xëy rek tàgge ko sëñ Cheikh Fatma mu daal di jaaxle jaxasoo ab séeréer la woon nag bu sant Diouf bam jaxasoo ba yàgg rek mu daal di ñëw di waxtaan ak menn mbokku taalibeem ku ni wax sëriñ Cheikh Gadiaga daal na ko waaw Cheikh ah suuf su Cheikh Fatma nekkatul de nit defatu fi dara daal ne ko man de téemaa dee fekki Cheikh Fatma benn yoon waaye de xaru daa dëgganut waaye bu xaru daganoon rek du ma fanaan tey xam naa sëñ Cheikh mooma daal di nekk magum murit daal na ko ah yow de sëñ Diouf yow am nga taw feex ndax suñ sëriñ bi dafa fàggu yëpp sëñ bi am na xasida goo xam ne daanaka ku ko jàng rek bu soobee yàlla ak yonent bi boo ko jàngee rek sa mbir day daal di mat mu ne ko ah waay yow Cheikh loolu moom xoromu na daanaka waaye man mënumaa jàng te man awma téere bi sax la ko njëkk a wax mu ne ko ah téere bi de daanaka dañ koy wecceeku fii séerul téeméer rek lay jar mu ne ko waaye man yoruma téeméer mu ne ko ah loolu de xanaa ma barkeeloo ko rek defal la ko addiya mu ne ko waaye man Cheikh ñaara amit man dama munta jàng man it Cheikh daal ne ko ah loolu de moom xanaa no jàngal la ko rek ngir sëñ bi rek comme yow loolu rek ci sa yéene te buñ la ko jàngee rek daanaka day mbir mi day far ñëw ci sa kaw mu daal di toog ba mu yàgg xam naa xelam jeex na xamatul lu mu war a wax mu toog ba mu yàgg mu ne ko waaye man
su ma yeggee ba gis Cheikh Fatma mu ne ma ana Mbàkke lan laa koy wax bu ma nee ana sëñ Mbàkke lan laa koy wax kon nag yal na yàlla def yiw yal na yàlla def jàmm ci barkeb sëñ Touba sant nañ njaboot gi yëpp sunu xol sedd na waaw ndax it yu demee nii daanaka bu melee nii rek boo ñëwee fekk lépp jaar yoon rek sa xol dafay sedd kon nag yal na yàlla dolli jàmm sëñ Moussa rek ma yóbbante woon ne nañu sant ñi doon caméra ak ñi taxaw taxawaay beeg ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon baas yi ak soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci cin yeeg yooyu yëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di sant Serigne Diaw bii nga xam ne mooy borom këru soxna màggat nga xam ne mën na nit yii yëpp it ni ko sëñ Ousseynou waxee rek noonu rek la demee bu nekkul woon am na loo xam ne bu ci àndul woon du mën a demee nii mu demee kon nag ndokk ba mu ci àndee ba yii yëpp demee nii yàlla na yàlla dolli jàmm saahiran wa baatinan ci barkeb Seexul Xadim jërëjëf wajjal baqiyata ayatal janna saabiyatan ila duxulil janna kafaani alxaadiru walmuqtadiu maasu min al anaai alxadaru kafaani min asabaay kaydal xalaayiqi ila riwaay walawi subaani salaam addana daawul asmaa wal isaayam يا خير يا سميع يا أقوى سيلق يا سريع أجل أراك من أراد النبي أقيم بالإين بطن رمزي سنكان النبي سرى الفرح سرى اللي إلو ما لا الفرح جيجين جميل أرس موتين جيجين خرن بي مام جار جيجين جميل أرس moo tiim jigéenu xarnu bi wursu sellaa dina takkal ko maam jaara mi ma gis jigéen jamiin yoonu aras moo tiim jigéenu xarnu bi fusi bi sarfi asanaat sayyidatan lil husnaat maryama fuxti moo xinaat mooy jaara mi ci xarnu bi amul ci soxna yi fi wéy amul ci ñi fi des ba tey dootu fi am moo jara way defar na mboolem xarnu bi yàlla ko def ngeen gi jigéen gi naare moom rek a fi seen soxna Mareema miinu miin yàlla ko tànnal xarnu bi dëggal na gëm ko yàlla bu jaamu bu sell moo ko woor amoo moroom bu sa baale raw na fi góor ba xam ne diine xarnu bi di julli moom te jëppul kët te mus la faat waxtu wu jot diine lam jaara kamat te xeer na ñépp xarnu bi yàlla la bëgg jaaratu xolam ba wattu sooratu rafet na mooy muslimatu sigil na mboolem xarnu bi maam soxna jaara am na taar bindam ba jekk nee ko kaar yaram wa leer xet neer bi xaar siiw na ci jaara xarnu bi jigéen ñi am ngeen royukaay ku roy ko yàlla def la waay def la ngay ngeen di jigéen jaaraama jaara xarnu bee jëf na baraw moo di góor jaaraama yaaka ami ngoor afis la woon bigal la buut xuraan jemooy xarnu bee